rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi wéeru ci sunu boroom subhaanahu wa taala di ko ñaan musal nu ci seytaane ak lépp lu yàq di tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu boroom subhaanahu wa taala di ko sant bu baax bim nu mayee nu fekkewaat bis bu tedd bii ci béréb bu tedd bii ci itte ju màgg ji nga xam ne moo ñu fi daan dajale at mu nekk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba bu baax di ñaan yàlla mu fayal nu ko nam ko taamoo te yàlla saxal nu ci ay ndigalam ñu bañ koo génn benn yoon te lépp la muy tere yàlla na yàlla gën noo soreele ak loola. di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi tooge jotaayu sëriñ bi sunu borom dolli ko fee yàggal lool te dolli koo wéral lool te dolli koo dimbale ci liggéey bi nga xam ne mi ngi nekk ci kanam jiite ci mbooloo mi ñu ciy liggéeyal sunu borom ci toolu sëriñ bi. ab taxawaayam lu matale la te lépp loo xam ne lu sëriñ bi bàyyi woon la waajuram yu baax ya bàyyi woon ko magam yu baax ya bàyyi woon ko lépp taawu na ko jiite ci mbooloo mi di ko doxal ci anam gu rafet lool waaye it mu doon ko bàyyi xel jullit ñëpp ak jaami yàlla yëpp yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën koo dimbale. di ko ñaanalit sunu waajur sunu kilifa sëñ Abdul Baax yi moom sëriñ Xaasim ak rakkam Cheikh Mouhamadul Fadil yàlla na sunu borom ñoom itam gën leen a taxawu ñoo njaboot gi ñu àndal gépp ci liggéey bi nga xam ne wuutu nañ ci seen wayjur seeni mag yàlla de gën leen cee defal tawféex ñu ànd ci taalibe yi ba am ci ngërëmul yàlla. di leen nuyu ci asalaamaaleykum wa rahmatullah di tàmbalee nuyoo bi nag ci kilifa jotaay bi sëriñ Xaasim Mbàkke moom Baye Cheikh Ahmadou Mbàkke Xaasim ak mbooleem rakkam yu baax yi nga xam ne ñoom lay àndal at mu nekk ci taxawaay bu am solo bii nga xam ne daa bokk ci taxawaay yi Baye Cheikh Ahmadou Mbàkke Xaasim daan taxawu di ko ànd ak njaboot gi yépp di ci fàttaliku sëñ Xaasim waaye di ci dajalewaat njaboot gi di leen jox ay kàddu yu ñuy yóbbuwaat ci dëkkuwaay ya muy kàddu yoo xam ne dañ ko daan dunde di ay ndigal di ay orientation di leen fàttali it ci doxinu jamono mu doonoon xew-xew boo xam ne waxtu wuñ ko defee ba noppi ñépp dañ daan duyaat ci ak leer gën a dollikuwaat ci njub gën a delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi ak doxinam yàlla na yàlla dollil ñu ko ay leer bu baax ca fa mu nekk ak xéewal moom mbooleem njaboot gam fa nekkal ak taalibe yépp waaye njabootam gu baax gi fi nekkit yàlla gën leen fee yàggal te gën leen a wéral gën leen a taxawu yàggal leen ci ron seen way jur wi di suñu Abdul Baax yi ñu yàgg ànd ak ñoom ci liggéeyub sëñ Xaasim Mbàkke bi. sëriñ Xaasim maa ngi lay jottali nuyoob sëriñ bi démb ci waxtu wi la ma woo ci bérébam xamal ma ne suba dama bëgg nga ànd ak sëriñ Mbàkke Buso ak sëñ Abdul Xaadir dinaa wax sëriñ Seex mu xaar leen ca kër ga danaa woote njaareem it wax maam Cheikh Anta sëñ Abdul Xafoor ak ña fa nekk ñoom ñëpp nañu àndandoo ngeen ñëw Touba ngeen teewal ma ci bis boobu ndax bis boobu sama bis la ña koy def sama njaboot lañu kañu koy defal sama kilifa la te loolu nag moo tax lépp dellusiwaat ci man lépp man la war waaye taxawaay bu rafet ba ca njaboot gay def bëggoon naa man itam ñépp xam ne mbir moomu itteel na ma lool ma bëgg bu ngeen demee ci seeni jëmm bu àndeek sama xol ba fay teew ak sama ñaan dana am lu mu mën a taxawu ca bis ba ngeen nuyul ma njaboot ga bu baax te santal ma leen bu baax gërëmal ma leen bu baax ndax kat
liggéeyu sëriñ Xaas bii yàlla teg ci sama loxo day ñi ngi ci ànd ak man ci anam gu rafet lool te ku ne xam na ne liggéeyu sëriñ Xaasim boobu la ci sëriñ bi gën a itteewoo wàllu jikko la ak wàllu doxin te macha allahu li muy dégg ci biir kër gi lépp mooy la sëriñ Cheikh Mbacke Xaasim daan digle te sëriñ Xaasim yoroon ko ci déggu fi dara loo xam ne naqari na ko te ñi fi nekk it seenub taxawaay ci biir kër gi tax na taxawaayub kër gi gën a dëgër lool ndax kër gi nag ay buntu kër yu bari la te loolu ay ponk yu téye kër gi la ponk buñ ci néewal doole rek day néewal doole kër gi ci boppam waaye yàlla def na alhamdulilah ponk bu nekk ña fa ne jàppe nañ ko muy seen lépp taxaw nañ ko taxawaay bu rafet loolu ba loolu gën naa tax li fi sëriñ Xaasim bàyyi woon gën a sàmm taxawaay ba mu doon taxaw ci liggéeyal yàlla ak sëriñ Touba yi tax na mu gën a yaatu loolu nag moom sëriñ bi jàpp na ne moom ngeen ko dimbalee mu leen ci sant bu baax di leen gërëm bu baax di ñaan taxawaay boobu it yàlla yàggal leen ci saxal leen ci lépp lu ngeen ci soxla ci ndimbal ak tawfeex sunu borom defal leen ko ci wax ma ne it naa ko nuyul bokk yi ma fi fekk yépp ak fu ñu mën a jóge wóllëre yépp xarit yépp dëkkandoo yépp fu waay mën a jóge ñëw fi daal wuy si woote bi yàlla sëriñ bi nee na am na mbégte ci sa wuy si googu te moom nga wuy si mi ngi ñaan yàlla mi yor lépp te moom lépp it mu def wuy si googu nag nekk lu lay tàqale ak mboolem ay sikk mboolem luy ay gàllankoor te doon woote boo xam ne boo ko wuysee ba noppi dana doon tawfeex ci yow doon yokkute ci yow ci sa wàllu njub sa wàllu diine ak sa mbiri àddina yépp mu wax ma it ne na nga ma santal taalube te xamal leen ne foofu ñu nekk day man lañ fa nekkal jëmm yooyu ñuy àndali di leen xoolee Serigne Cheikh Mbacke Xaasim mate nañ ko lool ci sama wet kon nañu xam ne taxawaay bu ñu def ci ñoom ak lu rafet lu ñu séq ak ñoom rek loolu man lañ ko dimbalee man lañ ko defal maa ngi sàkku ci ñoom it ñu gën a takk seeni laxasaay ci topp ci seen gannaaw ñoom te di leen xool te di leen déglu lépp loo xam ne digal nañ leen ko mooy ndigal li bàyyi ko ci kaw dafa jaar ci ñoom rek lépp loo xam ne gis ngeen ñu di ko bañ na ngeen xam ne loolam day mbañum sëñ Xaasim di mbañum Baye Cheikh Ahmadou di ak mbañam ñoom itam ñu di ko ci jàppale rek te loolu nag defe naa ne taalibe kër gi moom macha allah xam nañ leen ci fu ne mën nañ faa dem ci réew mi ak bitim réew waaye seen jikko ak seenu doxin du soppiku ci seen digganteeg seen borom seen jom seen nangoo jaamu yàlla seen jub ak seen juboo loolu yoon la woo xam ne sëñ Xaasim a ko xàlloon ci ñoom ca njëlbeen ga te alhamdulilahi rabbil alamin ña nga cay taxaw ba léegi mu bëgg nag ngeen xam ne tool boobu moom ngeen ci nekkal ginnaaw bu ngeen ci nekkalee sunu borom nekkal ci Sëriñ Touba nekkal ci sëñ Xaasim nekkal ci Baye Cheikh Ahmadou ngeen gën cee taxaw bu baax a baax te gën cee góorgóorlu bu baax ndax jamono jii moom dama koy wax li ciy yëngu dafa bari lool te koo ci xam ne fa la sa way jur indi jokk la fa ci Sëriñ Touba ci yaakaar ju mu am ci béréb boobee yow itam ñu yar la fa nga màgg fa loo xam nga xamee ko fa loo am nga amee ko fa boo ko fa wàccee wutiwaat leneen feneen it xànjar ngay am wala nga am përëm waaye doo am wurus ndax Sëriñ Touba kenn ku ne ci nun fi nga ko wooyee mu wuyu la fa su ëllëgee bu lay teral foofa lay jaay la teraanga ja dëgg la nag ab jullit bu baaxee taalibe baax ak mbaaxam ñépp ko war a xam waaye nag ñépp a war a xam fa mu bokk ñépp a war a xam taxawaayam ci kër ga mu nekk waaye fu ne ñu gis la fa lu ne ñu gis la ja ba kenn mënta xam buñ lay boole fu ñu lay boole loola lu mat a moytu la am riir dong la képp koo ci xam ne li nekk fii doy na la sëkk te loolu dëggu ci sa xol saa soo xëyee gis lu yokk ci yow te doo gis lu wàññiku ci yow waxtu woo xam ne nag ndab li ñu sëñ Touba tibbal jox maam Xaas xeeb nañ ko duñ mën a gisaat ndab lu ko gën a fees duñ mën a gisaate ndab lu ko ëpp njariñ ak xéewal kon nañu tàmbalee ci lii ñu sëñ bi boole di sëñ Xaasim te yem ci kepp ndax kat xalaat bi mag ñi amoon biñ demee ba gisuñu sëñ bi xalaat boobu ñun moom la ñu war a am ci njabootu sëñ Xaasim gii mag ñi bañ gisatu sëñ bi dañoo wax ne ñoom de bu ñu gisoon garab dong goo xam ne sëñ bee ko suuxatoon jëmbat ko
dañuy fexe garab googu gën a meññi gën a yaatu ker ndax dinañ xam ne njariñ la rawante nag ay jëmm yum fi bàyyi yaral leen boppam jàngal leen def ci ñoom la mu def ci ñoom loolu nag moo war a dellusiwaat ci biir kër gii ki fi nekkoon Sëriñ Tuubaa ko yar moo ko duy ba mu fees ba muy rembet ñépp di ci naan te ku jàpp ne nag jëmmam ju fàddu mooy tax mbiram fàddu ko xam bu baax a baax a baax ñi ko xam dëgg xam nañ ne sëñ Xaasim feeñu mbiram sax li ci feeñ ci ginnaawam feeñut ci kanamam kon nag nañu gën a jàpp ci buum gu dëgër googu sëriñ Cheikh Bousso Fati Kanni xaritu sëñ Xaasim la woon da ko daan tagg lu bari tagg yim ko tagg am na ci bayit wu mu wax ne yaa mubtaxi ridwaani rabbikumu bihi fa tamassaku bi matini hablil xaasimi mu ne yéen ñiy sàkku ngërëmal yàlla seen borom di ko jaare ci sëñ Xaasim fii bu doon dañ fi xëy si duñ fi fekk kenn ci njaboot ak sëñ Xaasim it war nañoo am ngëm gu toll ne xam ne ëtt bi ku fi wax suñu borom dégg la te loo fi ñaan suñu borom dana ko nangu ci barkeeb borom ëtt bi ndax yaakaar rek la ñuy wuti fépp te li ñuy yaakaar fii defe naa ñun ñëpp teg nañ ci suñuy bët te xam nañ ko te ku fi ñëw it yaa fi indi sa bopp mbaa biñ lay waxal liñ lay waxal yaa ngi toog di ko dégg te weddi woo ko kon nag loolu nañ gën a am pësee fu jàpp ko te gën a am pësee fu fonk ko bu ñu xoolee ci ñoom ñii de duñu juum ndax ñoom àddina yëngu na lool waaye kenn déggu leen ci lees leen war ta dégg kenn xamu leen ci lu dul ndigal la seen kilifa wax ak jëmuwaay ba mu jëm ak la mu nekk ci loolu rek lañ nekk ñoom ñëpp moo tax may jeexal kàddu yi ci jottali seen cant goo xam ne it la xew-xew bi amee waaye foo dugg ci yeneen kër yi it taxawaay bu mel noonu moo fa am ñoom ñëpp dañ ko jàppale ba nit ñi dinañ gis liggéey bi kawe lool te duñu xam ne ñooñu ñooy seeni loxo moo nekk ci suuf di yëkkati liggéey bi lu sëriñ bi nekk ñoo cay jàpp ñoo cay ànd ak moom ñoo koy taxawu ba mu mel na mu war a mel kon bu ñu egsee ci bis yu mel nii nag jaadu na ñu jottaliwaat cant googu wanewaat mbégte moomu te ñaanal taalibe yi yàlla gën leen a taxawu ci wetu sëriñ si ñu gën a jaamu yàlla gi yokk yàlla jikko ju rafet yokk sunu mbokk yooyu ñu doon ñaanalit yàlla dooli leen ngërëm ak leer Baye Njoori Mbay sëñ Maamun Jeng ak ñooñu tudd ñëpp nga xam ne ñu amoon ay taxawaay leen ci kër gi ba ñëpp xam ko fa ñu nekk tey yàlla na sunu borom taw ci ñoom taw yi yërmaande ak njéggal te gën leen a yëkkati ci darajo yi kawe ya ba keroog ñu leen di fekk jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jëkk